damay ñëw rek pour résumer pour ngeen xam ni damay féliciter le président de l'intersyndicale ci lim fi wax léral ko jarul ñuy guddu hein parce que dafa na ni même ñun ak yeen li ni dimbali moy su ngeen ñëwé rek ñu jox leen l'essentiel ngeen mëne ko jox askan wi donc japp nañ ni fi ñu jëm ay repop dafa nek en feu. Nous sommes obligés d'alerter. D'aller alerter hein, pour Moulaire. Vous avez dit que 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 le président Macky Sall mo war jël ay matukayam DG yi xam nañ la fa xew ministre yi xam nañ li xew ñaari rew bu ñu amé ay intérêt turki amna intérêt fi ci sénégal sénégal am intérêt fi bu ñu démé ba suñu ay intérêt wara nax say lolu nako sétat moy waxi deug gestion bi ci aéroport bi baxul dé jeune cadre ñi ngi démissioné di dem sen yoon bu ñëk suñu ji indé aéroport da ngay nek aéronautique dañ lay former da ngay dem ñamé da ngay dem iamak da ngay dem partout depuis que ñu indi donc pratiquement partenariat entre suma et limak et vraiment ak les turcs on a vu que ni doomu sénégalais ñi nga xamanteni liguey ni mu jafé doon ay jeune cadre ñi ngi quitté et limay ko na jël exemple amna ben doom mahmoud sele bu nekkon ci ñun las man mi las la nek mais yow ñu indi la cahier des charges bi nga xamanteni mo dox ci digënté AIBD ak donc suma et limak wa pourquoi état du sénégal bi 3 ans yi maté du ko évaluer. Mais dañu war sékk ay business yo xamanteni Sénégal mo ci ñak Sénégal ay doomu Sénégal ñoo ci perte ay emploi ay doomu Sénégal ñoy préférer nekkon ay aéronautique Sénégal jaay ay xaaliss yu bari ci ñom ñu dem ba ay ñaam rek ay formation ces gens là tay ñoy quitter di dem ça veut dire que l'aéroport est en danger il faut président Macky Sall mu dimbali ñu ci li ñu wax ta war na xamni aéroport dafa ubbi 5 jours ñu ko def ñun kon mën nañ ko 5 jours wacce ñi gambi wacce ñi cap vert fenen xamna lu mu coûté exactement ce peuple bi lu mu coûté sénégal ak compagnie aérienne dañu bëgg ñu xamni li ñuy wax ni nekul ay wax yi tiaxan turquie en réalité sen mission defu ñu ko ci bir aéroport bi dem ba finalement mënu lo fay courant la semaine ye ñu genn da na non tok ku bëgg tukki da nga ñëw fek aéroport ni keuriss wa fi la war tollu ci ay partenariat exactement té erreur ya tabax aéroport bi lañ jagn eh Macky Sall li day ñew mu wax ci mu leral mais bu lolu ça dit dem ak dik arba du mënul yomb c'est pas possible lolu bëgg pour mu leral ci l'opinion publique ta buñ koy def xam na heure buñ koy def ak nu koy defé lolu ñu tëj ñu lolu la ñu liggéey kër di sante mandat bobu lañu jox dañ bëgg mu leral nañ voilà benen bu ci dess moy amna ay bataxal yu genn bu yagul ñu dajé ak le ministre Aliou Sarr AIBD la ko jox muy ñetti lettre confidentielle nango traité ci dumu gëna gaawé parce que nak ñun mënuñu nek ci aéroport bo xamné duñu gis ku ñu waxal ha su duñu gis ku ñu waxal do so amé document do gis ko ko traitel loolu lañ wax di day dak et ça c'est bi jexna je ne sais pas dab rek et tout ça do gis ko waxal alors donc motax ñu wax ni fi ñu toll nak nam président Macky Sall jël ay matukayam parce que ñun Aliou Sarr dajé nak mom entreprise xamna secteur bi li ci nek xamna jafé jafé yi façon gestion bi am gestion bi ci aéroport bi mo baxul business plan bi baxul yag nañ ko wax mais li ci sénégal li ci ay ñett nit wara am wala ay ñent nit au détriment pratiquement de tous les sénégalais jaru ko patrimoine bi ñu joggé fi nak ci ades bi ñu fi joggé ñun ay travailleurs ex ades lañu xam nañ bu baax la fa nek def nañu commission def nañu joggé nañ fi dem sali def séminaire ñibisi séminaire bi doon dara fusion AIBD la won ak ades fusion nañ ko paré amna lo xamanteni moy patrimoine bi demo na plus de 100 et quelques milliards on a tous les documents ba paré xam kër yi xam immeuble yi am nañ ko point 1 am nañ ko konaban ay fan résidence li yépp ci alal la bok wa ñun ñu bok ci bobu commission président gëna décret ni dem lañ gën discuter ak partenaires sociaux yi lu ngeen def d'accord leen ci ak ñom ñu bok ci commission yi bok ci liguey bi yombal fusion bi mu am amul ben ciow dégg leen a légui ñu bok ci ñu paré duñu jox document bi ñu xamni ah li kat amna transparence ñu la di xol ah numéro bi dé nekkon la point 1 duguna amna ay amna ay nit occupé ay won fi ay kër point 1 donc mo tax ñu wax ni sur le plan foncier waxuñu rek ay dagga xol ba yoyu c'est des questions yo xamni ñi ngi jëm pratiquement fi AC bo xamni dara ba lañu ci yegg
Surga régler wul di lan xam numuy démé muy problème 5% yi muy problème dag xol bi ci capital bi muy problème isa bi nga xamanteni exigence la pour que fi balay na 26 surga fayu la di nga ñu dégg inshallah bob moy bëgg na tari donc wax na ni aéroport bi ñu jogé it da na len woowat ñu xolal jox len document yi ku ci sat ñu xam ko ku ci laal ñu xam ko ku ci def na len dañ la poursuivre ba sa bir kër wa fo meuna nek lool moy li dëgg kon ndax da doon dem grève du neuf grève ci ñom la dépendre mais que le président Macky Sall xam ni aéroport bi fa bay bax il est temps ñu wota la nous am def des journées d'étude de l'aviation civile mëno bëgg def Dakar hop liggéey kat di ñaxtu amuñu dara ça c'est pas possible waaw li nga xam ni moy patrimoine manam momel ci walu souf ak ci walu immobilier yi demé ni ko nonu ak li nga xam ni mo jëm ci walu bor walu tax ñun ñu dind ni ci lool té yeneen yi sétu ñu li la bayneen len man ngeen ci bok waye li patrimoine ak dette dañu sé bédi tek ñu feulé bokkuñu ci ak la nga xam ni parce que assegna bi nga xam ni fournisseur de service de navigation aérienne la nga xam ni état du Sénégal moko jox la gestion technique de son espace wa assegna bobu bi aéroport bi joggé fi yof dem dias la ko état joxone ci walu souf ak yu demé ni ko nonou ak ay immeuble lam ci soxlatul daf ko wara jibalat état daf ko koy wara rétrocéder wa commission sous commission ba nga xamni mo yor lola pourtant ñu bedd ñi ci wa ñun nak lolu dañu bëgg mu lessu bop parce que ñun jaxal nañu yeneen sous commission yi nga xamni nak manam dal moy yeneen ak yeneen yo xamni danaka moy lolu ñu ni lek wa ba ngeena bok fofu wa yi ma do ngeen ci bok ñun lolu mëno ko comprendre xana kon fofu amna lu ñuy neub wala da bëgg dafa am ay pexé yu juba du ñu ci bëgg xamuñu en tout cas da lo bëgg mu leer kon bok ñi ngi xaar intersyndical bi mi ngi xaar parce que yanu jot sous commission yanu jot bok pv bi wala contrat rendu ba amu ci benn bo xamni signé nañ ko te yeen ci jot bok quand même da ko ñu signé ko parce que lolu day wone ni ñun amna luñ ci participer amna luñ ci def te ci bir commission yeen daan liggéey amna ñenn ci ñun ñent wala juroomi secrétaire généraux yo xamni da nañ ñew ci réunion commission yi amugul benn pv bo xamni signé nañ ko te amna plan social bo xamni dañ ko déroulé won jëmmal ko ci bir commission bi plan social bobu ba légui mënuno fexé ba déroulé ko liggéey kat yi ay wér nga ni ñi ngi tok di xaar nga xamni légui da ngay daldi am entreprise bo xamni ñaari traitement yu wuté ño fa am xam nga lool doyna wat liggéey kat yi ni am nañ li ñi sétt amuñu li té ñom ñëpp ño bokk luñu def lool amu lu ko gëna doy war donc lool dal yu mel nonu lañ bëgg wax dëgg yalla mu dakk té ñun da do comprendre lu mënuno comprendre depuis mois de novembre 2021 ba légui ñi ngi ci mois de mai 2022 ci liggéey bo xamni mënon nañ ko def en quelques jours parce qu'on s'était délai on s'était donné combien 3 mois lañ waxon ni dañuy boucler le travail aujourd'hui calculer len entre novembre ak ki légui ça fait 6 mois ba légui on a rien vu le plan social ken ba légui ken dérouler wuko yoy aussi yu doy war la yo xamni vraiment il faut que mu lèr ben bisu top moy dysfonctionnement yi nga xamni ño am ci aéroport parce que lélé nga dégg ben passager mu génn di ñaxtu samay bagage dafa rër ñi naan dama nekk tangay dima bëgg rey ci biir salle d'attente bi ci biir aérogare bi ñi ñu néna dañ ba agressé ñi dañ ma nax ci ay yu kenn xamul yooyu nag aussi dafa jaaduwul te loolu boo gisee mu am c' est parce que la warano am moo amul parce que société de gestion ba nga xam ni ma fa nekk mu ngi laas dafa am yu bare bare yoo xam ni yaakaaroon naa ni soxlawul woon mu di ko jël di ko jébbal keneen liggéeykat yi nekkoon fii daan ko def fii ci aéroport bi mën nañ koo def bu baax a baax na mu gën a rafete te bu boobaa da wuti benn prestataire extérieur di ko indi ba ay bor da ca am parce que léegi société ba daa fees dell ki bor parce que prestataire yi nga xam ni moom la jël indi ko prestataire yooyee lu bari ci la ñuy liggéey duñ ko fay société bi am ay bor alors que loolu liggéeykat yi ñu ngi toog di croiser les bras lenn ci liggéeykat yi ñu ngi toog croiser les bras te mënoon koo def gën dafa def bu gën li ko ñene jël si biti di def kon xanaa daa am lu suy lëndëm loolu aussi danoo bëgg mu leer ak lu jëm ci wàllu léele ñu am inondation wax naa fi affaire climatisation léele ñu am ay pan des tapis yi ñu daw ba mu yàgg tapis bi daal ni kat taxu yooyu yëpp c' est la responsabilité du gestionnaire d' aéroport qui se trouve être la SA yooyu nag nañ ko wax mu leer bu ko defee la ci war ci saafara ñi nga xam ne ñoo war a surveiller le contrat diggante
ce AIBD digënté contrat bi nga xamni mo am entre l'état du Sénégal et l'AS ñi ko wara surveiller ñu taxaw safara lool parce que ñun kan wax deug yalla neen waxante deug mais ñi ñew di liggéey ci aéroport bi ñan fa wo partenaire dañ fa wo lañ fay def daqku ñuko c'est que nak c'est un choix de l'autorité mom mo jël décision di dal ni dina am partenariat ak ay turc ñu lolu mënu ñu ci dara waye nak li wër boor moy lolé nak ñu di def ñu daqku ñuko té bu ñu ko joxé ñu def ko té Sénégal la preuve avant aéroport dañ ko dan def fi aéroport le constellation fi dañ ko dan def mu jaar yoon amul won ben problème ñu jéki jéki dal ñu yobbu feulé dal di wut ay partenaire indil ñuko mais lolu ñun comprendre ñu bu fekkante ni nak xeyna do no mënatul compter ci suñu compétence ak suñu xarentef ak yenen ñu waxnuko fi ñi fi tok ñi ay ingénieur fi nek ak ay technicien ay contrôleur ay agent de la météo aéronautique ñom rek tok fi stable ji ñi ngay gis ñepp ñu xarign seen walu liggéey liggéey kat yi tan leen jittal leen pour ñu mëna taxaw di leen défendre ci seen walu outil de travail ak ci seen walu condition liggéey alors benen bi ci do test aussi amna lu ñuy woyé ci ñun prime de sécurité aérienne parce que xam nga do no nek ci walu sécurité sécurité du ay tiaxan parce que responsabilité bi dafa reuy ki tok contrôleur la day yor micro di wax ak avion bi bu muy wax ak avion bi wax ñu leer nañ la ko wara wax gis nga tay ngumte bu tolni tarfata la ene bu ci am bu baba mom mi mo am responsabilité la preuve amna suñu collègue contrôleur aujourd'hui mi ngi dem yon di dem ak ñew amna suñu ben kilifa bu fi nekkon mom tam mi ngi dem yon di dem ak ñew ci avion bi fi amone jafé jafé sa jamono yeen ñu genn xam dal di wa presse bi won ko deg donc responsabilité bi dafa reuy reuy bo xamni aussi lolu faaw mu am contrepartie indemnité bu ñak solo la fi gis nañ fi façon indemnité bi fu ne ci réew bi ñun lolu ñu ni légui nañ ko jox waye dafa am ñuko am am ñuko amul niñ ko fayé dal manam dafa jaarul yoon am ay augmentation yo xamni ñi am nañ ko ñëssé dess amuñu ko lolu lañ bëgg yoy yep dysfonctionnement yi ci am yep ñu corriger ko lolu joxewul may ñew dans les détails mais bu ngeen gisé document bi di ngeen ko mëna comprendre di ngeen ko mëna amna suñu xamni sax amuñu ko sun par exemple ñu démé ni wa direction générale bu assegna ñom ñep am nañ ko bam dess ñom lolu aussi lu mata safara la parce que lolu aussi baxul ci climat social dans une entreprise parce que ñun fi syndicaliste fi nek at yi lañu genn ci ginnaw dafa am lu ñuy woyé le sacro-saint principe de l'harmonisation des traitements sur la plateforme manam nini traité liguey kat yi nek ci plateforme bi yep mu nek ben nga xamni lélé ki dina mëna joggé fi dem fi ki joggé fa lé dem fa cedes etc té lool mo fi am lélé nga gis ku nekkon asegna mu dem bam yag wa anasim soxla ko mu dem anasim lélé nga gis ku nekkon las mu jog bam yag anasim soxla ko mu dem wala mu joggé anasim dem autorité wum ainsi de suite donc mobilité bobu puisque da fay faré di am suñu bir pour man ko yombal ñu ni kon légui nañ procéder à ce qu'on appelle l'harmonisation des traitements bu ko défé kenn baña frustré wu mais lool nak mom mo amagul les traitements sont très différents wa direction générale ay atangi ni ñu top ci té loolu amna mënuma dugg dans les détails mais dafa am lu bare lu ñu yakal ci communauté assignat bi nga xamni ci la nek.